bi nga xamee ne ñaari kuréel yooyu muy kuréel bi ñi nga xam ne ñooy tijaani te ànd ak Ahmed ibnu Kawru at Tijaani ak kuréel bi nga xam ne ñooy xaadiri yi ànd ak ki nga xam ne mooy Aboubacar ibnu Fatal al xaadiri werante boobu doxoon seen diggante ba indi réeroo seen diggante ñaari kuréel yooyu nga xam ne ay naar lañ réeroo doxoon seen diggante ci benn baat muy baatub inna allaha maana yàlla ngi ànd ak ñun. bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fa nekk boroom xam-xam bu ràññeeku nekk nitu yàlla ku ràññeeku ca dëkk ba ñaari kuréel yi daal di dajaloo daal di bind ab leetar sëriñ bi laaj ko laaj boobu ngir mu àtte leen ci ngir sëñ bi joxe ci xalaatam. sëñ bi nag bind yooyu nga xam ne bindoon na ko te ñu jàngaloon leen ko ci épisode bii passé bi nga xamee ne ñaari kuréel yooyu liir nañ ko dañoo daal di nangu fa saasa nangu gu wér a wér boole kook nag jàmmoo déggoo jàmm doxaat seen diggante ba mujj gi ñu juboo ñaari kuréelu naar yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ am réeroo ci ab masalan ab nit ku ñuul jógee fële ñëw nekk boroom xam-xam daal di leen gàgganti ba jubale leen ba boolewaat leen loolu nekk na kemtaan gu rëy ci jamono boobu. ci noonu nag ba xew-xew boobu jàllee ci la sëriñ bi delloo fa nga xam ne mooy ca Sarsara waaye ba muy dellu nag ma nga ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya ndax Cheikh Sidiya dafa fekk sëñ bi fa nga xam ne mooy Jaraar ngir ànd ak moom dem Sarsara li waral loolu nag mooy Cheikh Sidiya moom itam dafa amoon déggu doxoon digganteem ak sëriñ bi ndax moom sëriñ bi wëllëreem la woon mu doxoon médiation digganteem ak tubaab yi ba muy nekk Daaru Marnaan te tubaab yi bëggoon a sàkkal pexe sëriñ bi jaaree ko ci Cheikh Sidiya noonu la ñu naxee Cheikh Sidiya ba fexee convaincre ko xamal ko ne ko bu sëriñ bi ñëwee gànnaar di nga ci bénéfice ndax nit ñu ñuul ñi bu ñu ñëwee ngir seet sëñ bi bu ñëwee ba fekk la fi ngay borom xam-xam ñëpp dinañ ñëw jébbalu ci yow mbooloo yëpp danañ bàppeeku ñëw ànd ak yow ndax dañoo am complexe naar. ci noonu nag bi nga xamee ne Cheikh Sidiya ànd na ak sëriñ bi ba ñëw foofu ca gànnaar bu ñu àggee Sarsara Cheikh Sidiya waroon na dem te sëriñ bi gàntaloon ne lu ànd ak moom du dem ndax amagul ndigal ci boromam loolu indi woon réeroo seen diggante Cheikh Sidiya nag daal di mere sëñ bi dem defe ne bu meree sëñ bi dem aw lor dina dal sëñ bi waaye mel na ni loolu mu yaakaaroon ci kawam la këpp ndax lor yi ci kawam la mujj këpp ndax moom Cheikh Sidiya dafa mujjoon buuri naar yi di dal ci kawam ak kaw yi ay juram ak tubaab yi nga xam ne ñoo ko digoon ne ko na sëriñ bi ànd ak moom ndax bu boobaa ñoom tubaab yi danañ yokk garaatam te itam moom Cheikh Sidiya taalibe dinañ gën a bari waaye loolu nga xam ne moom la ko tubaab bi waxoon contraire bi la gis tey Cheikh Sidiya moom mooy daw ñëw ci sëñ bi làqatu ci moom ndax jaaxle na ndax gis na ne bu àndee sëñ bi ci jàmm rek lay nekk ak i xéewal waaye su wanee sëñ bi ginnaaw dem dellu ca tubaab ya wala mu dellu ca ay nekkaaleem ci fitna ak jafe-jafe rek ki lay nekk loolu taxoon na Cheikh Sidiya ñëwoon foofu ca Jaraar ànd ak sëriñ bi ñu dem Sarsara. lii firndeel tolluwaay boobu sëriñ bi toll ci boromam ba tax na képp koo xam ne tongoo nga ak moom nga wan ko ginnaaw yow yaay dem ba jaaxle nga dellu si waaye sëriñ bi moom du am lenn lu muy dabuwaat ci yow ndax ànd gi mu ànd ak boromam ak topp gi muy topp ndigalu boromam te du def dara lu boromam moo ko jox ndigal. loolu la sëriñ bi bind ci bayt yi waaye suma taqaf ilaaka ahad yaqafka min xawfika kullu ahad mu ne képp koo xam ne dangaa ragal yàlla te ragal yàlla gi di dëgg ci yow di lu wér ci yow ni yàlla di diisee ci yow noonu ngay diisee ci xolum mbindeef yi moo tax képp koo xam ne wan na la ginnaaw lu mu yàgg-yàgg dana la dabu juwaat ndax li nga xam ne moom la lay yéene ci lor ak ci pexe yépp boo sàggantuwul ci kawam lay këpp te bu boobaa du ci yaakaar kenn ku dul yow. loolu itam la sëriñ bi di wax ci beneen bayit bi laanat leel quloobu wal abdaanu saalamani bii daanu wal soodaanu sëriñ bi ne féete gi ma féeteeg sama borom te muy lu dëggu ci man moo tax sama borom wëllil ma xolu mbindeef yi ak seen yaram looloo tax nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi nga xam ne dañ maa noonu woon tongoo ma wan ma ginnaaw ñoom ñëpp a ngi ñëwaat te dabu ci man di jàmmoo ak man. ci biir jàmmoo googu nag ci la Cheikh Sidiya ñëwee àndaat ak sëriñ bi ñu jógee foofu nga xam ne mooy Jaraar ñëw fi nga xam ne mooy Sarsara wax nañ ne bi Cheikh Sidiya ànd ak sëriñ bi ñëw Sarsara yàgguñu fa diir bu gàtt lañ fa def daal di fay jógee sëriñ bi daal di jógee Sarsara dem fa nga xam ne mooy Tintu Muhsin googu nag la tax sëriñ bi ñëw fa jógee fa nga xam ne mooy Sarsara ñëw Tintu Muhsin wax nañ ne Sarsara bi fa sëriñ bi nekkee tubaab yi dañoo am déception bu rëy
ndax li ñu yaakaaroon ba taxoon ñu fexeel sëriñ bi jëlee ko Sénégal boole ko Cheikh Sidiya andi ko fi nga xam ne mooy gànnaar mooy dañoo gis ne sëriñ bi nit ñi dañ koo gëm lool te Sénégal gi sëriñ bi liggéeyal na leen fi 8 ndax Sénégal nit ñu ñuul ñi ak ñi fi nekk ñëpp dañoo topp ci ginnaaw sëriñ bi lu ëpp ci nit ñi gëm sëriñ bi jox ko wàccuwaay bu rëy te loolu arrangé wul woon tubaab bi ba taxoon na ñu def seeni pexe ba andi ko gànnaar waaye nag gànnaar mel na ni fa la yëf yi gën a ëppee doole ndax naar yi sunu borom daf leen tàggat ñu bëgg sëriñ bi bëggeel gu jéggi dayoo ba noppi daal di nooy gu tar sarsaara googu la fa sëriñ bi am ci ay taalibe naar kenn xamul nu mu toll jamono bu nekk rek mbooloo mi di bàppee ko fu nekk di ñëw ci sëriñ bi dem nag ba naar yi jaaxle kilifay naar yi nga xam ne ñoom ñooy gouverneur yi fa nekkaloon tubaab yi daal di jaaxle lool. wax nañ ni seeni pexe bokk na ci loo jëlee sëriñ bi foofu yóbbu ko Tintu Mosin waaye loolu dafa fekk mu dëppook coobare sunu borom muy ndigal li sunu borom di jox sëriñ bi jamono bu nekk boo waree jógee fenn dem fa ca des ci noonu nag la sëriñ bi amee ndigalu jógee foofu di Sarsara dem Tintu Mosin waaye bi sëriñ bi demee Tintu Mosin googu ba am fa diir itam lewoon wonewul benn yoon ndax jamono bu nekk rek sëriñ bi aw yoonam day dox ay mbiram di dox di yokku nit ñi itam di jógee fu nekk di ñëw ci moom naar itam di jébbalu ba seeni sëriñ sax dañoo mujjoon jaaxle noonu nag wax nañ ne gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon foofu te gànnaar ca Mauritanie gouverneur boobu dafa bañoon sëriñ bi lool bañoon sëriñ bi bañal ko jéggi dayoo nag ndax moom itam dafa foogoon ne bu sëriñ bi ñëwee ci seeni loxo ñoom li ñu bëgg dañ koy am waaye moom moo gën a am déception ñëpp ba tax na nag mu jaaxle woon lool ci la jëloon nag ay pexe benn ci pexe yi mooy day fexe ba faagaagal sëñ bi daal di koy rey benn yoon ñëpp noppalu ci noonu nag la daal di fayee benn naar boo xam ne dafa nekkoon ku amoon kàttan nekkoon itam koo xam ne daanaka daal amul décision ci dara ci noonu nag la jëmm jooju daal di fayee naar bi fay ko xaalis bu bari wax nañ ne la mu ko fayoon ca xaalis moo ngi tolloon ci juróom fukki junni mu ne ko dinaa la avance xaaj bi su ma la avancé xaaj bi lenn rek mooy sama bëgg-bëgg mooy sëriñ bee nekk ca Tintu Mosin te jógee Sénégal mooy sëriñ Touba moom laa bëgg nga xool yoon woo jar mën a jaar ba jekk ko daal di koy faat soo ko faatee dinaa la mottalil li des ci sa xaalis bi su ko defee nga daal di am xaalis bu bari ci noonu nag naar boobu daal di kontaan lool nag daal di am mbégte ci digg googu nga xam ne tubaab bi digg na ko ci noonu nag la naar bi daal di ñëwee daal di jébbalu ci sëriñ bi nekk taalibe comme ni ko ñëpp nekkee ci noonu nag bi nga xamee ne naar bi jébbalu na di ànd ak taalibe yi di liggéey te fekk jëfam ak li ne ci xolam wuute na lool waaye sëriñ bi moom dafay ko xam ne dafa féeteeg boromam ba tax na sunu borom du ko nëbb dara ci noonu nag la sunu borom xamalee sëriñ bi li nekk ci naar bi nga xam ne naar bi bi mu ñëwee automatiquement day jébbalu ci sëriñ bi sëriñ bi jàkkaarloog moom xool kanam gi la xam li nekk ci moom waaye sëriñ bi bëggu ko wax dara dafa bëgg a jëfandikoo méthode boo xam ne dina dimbale naar bi ba naar bi du loru ndax sëriñ bi daf koo yërëm ndax yërëm gi mu ko yërëm mooy xam na ne li naar bi bëgg du mës a nekk te itam bëggul naar bi di loru benn yoon ndax xam na ne bu jéemee fexal sëriñ bi su moytuwul ay lor mën na ko caa fekk loolu taxoon sëriñ bi yërëm ko nag ci noonu nag la sëriñ bi bindee bayit yi di ko jox ngir mu koy jàng ndax sëriñ bi jàpp ne xëy na bu jàngee bayit yi dina am xel daal di comprendre li ko sëriñ bi jubloo junju su boobaa dina dellu ginnaaw bi sëriñ bi bindee bayit yi daal di koy jox te bayit yi moo nekk nii ila shiwaaya durruka sheytaani maa lahuma anniya min sultaani allahu rabbi wa nabiyil mujtaba salla alayhi man adaahu wattaba qilli wa xibbi wa aba madarati quraama min rabbil wara nasarati sëriñ bi wax ci bayit yi ne seytaane sunu borom xëcc na ko mu jëm feneen fu dul ci man seytaane mënta agsi ci man te itam mënumaa yàqal dara ab lor nag moom sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ab yonentoom ñoom ñaar xëcc nañu lor mu jëm feneen fu dul ci man lor mënul agsi ci man fu lor mënti jógee rek soo ko bëggee ànd ci man itam da ngay sonn waaye du agsi ci man li fi nekk kay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkal na ma mbég ci sama borom mbég moo xam ne bi mu ko sàkkoo agsi na kon man mbég rek laay mën a def waaye mënutumaa loru kon nag képp koo xam ne yaa ngi yéene lor ci man boo sàggantuwul lor bi mën naa ñëw ci yow
ndax man mbég la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku ci sama borom mu war a ñëw ci man te ñëw na ci man. bayit yi nag koo xam ne dangaa ñëwoon ci kër nit ngir sàkku ci moom ngir jëm koo fexeel ngir jëm koo lor mu bind ay bayit yu mel ni jox la ko sa xel war naa tey waaye jëmm jooju nekk jëmm ju féttarlu ji dëgër bopp joo xam ne daal moom li nga xam ne moom la dëgmal ngir def ko foofu la dëgg tànkam rek maanaam teggiwul tànkam. bayit yi daal mel na ni comprendre li ko sëriñ bi bëgg a wax ci bayit yi. ba demee ci Minanul Baaxil Xadim sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ma ngi fay nettali ne naar boobu nga xam ne moo ñëwoon ngir fexeel sëriñ bi te tubaab yi yebaloon ko bi mu ñëwee sëriñ bi nga ko joxee bayit yi ba noppi daf ko cee tegal ne ko na nga mokkal bayit yi nag bu baax di ko jàng waxtu nekk te nga boole ci sooratu Yaasin. wax nañ ne li mu jublu woon ci bayit yi mooy sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo ngi nettali ne ci biir Minanul Baaxil Xadim ne sëriñ bi li mu jublu ci bayit yi mooy dafa bëgg naar bi comprendre comme niñ leen ko expliqué waaye beneen bi mooy sëriñ bi dafa bëgg itam sooratu Yaasin boobu naar bi di jàng mu aar ko ndax sooratu Yaasin dafay aare ba nga xam ne bu lor yu yegsee naar bi dina ci mën a mucc ndax benn ci lor yi mooy pexe mi naar bi bëgg mu sotti sëriñ bi xam ne loolu coobare suñu borom la waaye bu pexe mi sottiwul naar ba lor googu la ko sëriñ bi di bañal. ci noonu nag la naar bi woyee di nekk ca kër ga mokk lool nekk taalibe di liggéey di bay di bale kër gi di dëbb lépp bépp liggéey boo xam ne doo nga yaa ngi ci kër gi di ko def doo ngay ne ci kër gi ñoo ngi koy def naar bi moo ngi ànd ak ñoom di ko def boole cee nag ëmb nag lor yu bari ci biir xolam ngir sëriñ bi. ci noonu nag bi nga xamee ne doxal nañ ab diir bu yàgg lool sax naar ba woy di nekk ci kër gi nekkin wu yéeme di liggéey yu jéggi dayoo ba ñëpp yéemu nekkinam ci kër gi ndax lu mu jàmbaare waaye sëriñ bi moo xam ne li xew dara ump ko. sëñ bi nag dem ba mu yàgg mu bëgg a dimbale naar bi ci pexe yooyu ngir noppalal ko liggéey bi maanaam yombalal ko yëf yi benn naar bi jéem a def li nga xam ne mooy pexeem mu sotti sëñ bi xam ne loolu ndogalu suñu borom la dafa dëppoo ak coobare suñu borom wala naar bi échec te échec googa sëñ bi fexe ba du ca loru mën a dellu ci ay itam. ci noonu nag la sëñ bi daal di sancee kër goo xam ne moo ngi ko sanc ci ndigalu suñu borom kër gi dafa xaw a sore kër gu mag gi foofu ca Tintuma sëñ bi mu sancee kër gi dafa benn xayma ak benn jàkk ba noppi ñu làkk kër gi mu wër sëñ bi nekk ci biir kër gi lenn ci taalibe yi di nekk ci kër ga waaye teewul kër gaa ngi am sécurité waxtu wu nekk rek sëñ bi day jaawante léeg-léeg mu ñëw ci kër gu ndaw gi léeg-léeg mu dem ci kër gu mag gi waaye wax nañ ne benn bis sëriñ bi dafa jógee ci kër gu mag gi dem ci kër gu ndaw gi jamono boo xam ne nag kër gaa ngi wét kenn new fa wax nañ ne ñaari jëm rek ñoo fi nekkoon ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Niang nekkoon kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ca gànnaar nekkoon itam mbokkum sëriñ bi mu ko jegee ci wàllu néeg nday moom Mouhamadou Lamine Niang moomu moom lañ daan wax Mouhamadou Lamine Mati moomu dafa nekkoon ku jege sëriñ bi ci ak mbokk ndax wax nañ ne waajuram dafa bokk ak Soxna Jaara moom nag moo nekkoon bëkk néegu sëriñ bi ci jamono boobu ba tax na daan na taxaw ak sëriñ bi lu bari moom nekkoon na ca kër googu ak keneen ku ñuy wax Amar Fall Ndate mu ngi dëkkoon Kajoor nekkoon kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ca gànnaar Amar Fall Ndate moomu wax nañ ne bokkoon na ci ña waroon a falu buur ca Kajoor di ceddoo waaye dafa mujj tuub ànd ak sëriñ bi tuub lépp loo xam ne nekkoon na ci moom ci ceddoo ba noppi daal di mokk nag nekku taalibe bu jub bu tegu ci siraatal mustaqiim koo xam ne jaamukatu yàlla la woon mu saadix la woon bu dëggaloon ci sëriñ bi moom itam jamono yooyu fekkoon na ko mu nekkoon ca jàkka ja sëriñ bi defaroon mu nekkoon fa di jaamu yàlla nga xam ne ñoom ñaar ñooñu rek ñoo nekkoon ci kër gu ndaw ga bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñëw na waxtu guddi kenn newu ci kër ga sëriñ bi ñëw ca kër ga kër gu ndaw gi maanaam jógee ci kër gu mag ga ñëw ci kër gu ndaw gi te ba mu fa nekkee kenn newu fa ku dul ñaar ñooñu képp ci la naar boobu daal di jógee ca kër gu mag ga daw ngir dugg ci kër gu ndaw gi ndax bu fa fekkee sëriñ bi moom kese dal di mottali nag mission mu matal mission maanaam fexe dal di faat sëriñ bi comme ni mu ko bëggee. naar boobu nag wax nañ ne moo ngi tuddoon naaji moom naaji boobu naar boobu dal di jógee ci kër gu mag ga dal di daw dugg ci kër gi ndaw gi ngir fekk fa sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw nag dafa futteeku ba set wicc comme ni ko ndeyam juree dal di yor jaas joo xam ne daf ko waajaloon ngir sëriñ bi ci noonu la dawee ñëw fekk sëriñ bi ci néeg bi naar bi dal di bocc jaas yi maanaam dal di xàcc jaas yi ngir dóor ko sëriñ bi noonu nag naaji moomu di naar bi bi mu xàccee jaas yi ba dóor ko ngir mu ñëw ci sëriñ bi
waaye guum yi nga xam ne muy buum yi nga xam ne ñoo nekkoon ci xayma gi daal di téye jaas yi maanaam buum yi daal di téye jaas yi lonk ci ba nga xam ne jaas yi du mën a agsi ci sëriñ bi. naar bi nag noonu mu daal di tiit di pat pati di lox ndax mel na ni pexe baa ngi bëgg a échec ndax jaas yu ñaw la buum yi sax mënu waru ko mën a téye mu xàcc ko ngir mu dal ci kaw sëñ bi ngir mu faat sëriñ bi waaye buum yi nga xam ne ñoo nekkoon ci xayma gi daal di téye jaas yi. wax nañ ne jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Amar Fall Ndate Amar Fall Ndate moomu de bi naar bi romb di daw di dugg ci nekk sëriñ bi moo koy séen noonu la dawee daal di woowi Mouhamadou Lamine Niang moomu daal di ne ko nañu gaaw dem ca sëriñ ba ndax naar yi mii di naar bi bu ñu yéexee dinañ fekk mu lor sëriñ bi ndax ay pexe la yor jëmale ko ci sëriñ bi ndax daw na fi léegi romb ma ak jaas yi. noonu nag la ñaan ñooñu daal di dawee daal di dugg ci biir xayma gi lu dul ñuy yëglu ndax tiit ndax xayma ak sëriñ gi boo fi daan dugg di nga jox sëriñ bi war ma daal di yëglu waaye ñaan ñooñu dañoo daw rek dugg ci xayma gi ndax tiit ndax jëf jooju nga xam ne moom la naar bi di jëf. bi ñu agsi rek tombeek naar bi fexe na ba génne jaas yi guum yi nga xam ne moom la guum yi nga xam ne ñoo laxasoon ci jaas yi naar bi fexe na ba génne ko ba daal di xàccaat xàccub ñaareel bi dóoraat waaye bi muy dóor buum yi daal di téyaat jaas yi naar bi nag daal di tiit nag foofu nag xam ne nag mbir am na tombeek nag ñaar ñooñu daal di yegsi bi ñu yegsee rek dañ ko daal di jàpp rek tëral naar bi ci suuf tàmbali di ko dóor bëgg koo faat. noonu sëñ bi daal dina déet bàyyi leen ko sëñ bi daal di gaawantu rek ne leen bàyyi leen ko jéggal leen ko yàlla jéggal leen bu leen ko rey ni ngeen ko jéggal yàlla jéggal leen. ci noonu la sëñ bi waxee ba ñu bàyyi naar boobu bi nga xamee ne bàyyi nañ naar bi sëñ bi daal di jël yére boo xam ne yéreem la di yére bu rafet sëñ bi daal di koy jox yére boo xam ne dañ ko jox sëñ bi te sëñ bi solagu ko mu jox ko naar bi daal di koy sol. sëñ bi daal di wéet ak moom waxtaan ak moom delloo ci xelam waxtaan ak moom waxtaan wu gën a rafet ba xelum naar bi dellu si sëñ bi daal di yëkkati valise boo xam ne ay yére yu bees yu rafet yoo xam ne dañ ko indiloon sëriñ bi daal di koy may naar bi ba noppi daal di yëkkati juróom fukki junne yi nga xam ne moom la ko tubaab bi bu waroon a fay ngir mu rey sëñ bi ngir mu faat ko juróom fukki junne yooyu la sëriñ bi yëkkati daal di koy may naar bi mu ko mayee ba noppi daal di koy teral ci noonu nag la ko boole ki nga xam ne mooy Amar Fall Ndate ginnaaw boo xam ne sëñ bi waxtaan ak ñoom ne leen nag li xew fii na yem suñu diggante bu ko kenn xam maanaam bu kenn xam jëf ji nga xam ne naar bi jëf na ko sëñ bi daal di woo Amar Fall Ndate daal di koy booleeg moom Amar Fall Ndate sëñ bi ne ko am na ay gan yoo xam ne dañoo tàggoo woon ngir war a ñibbi te gan yooyu samay taalibe lañ te yeewi naa leen suba lañ war a dem fexeel ba nga boole leen ak naar bi ngir bu ñu xëyee ñu ànd ak moom daal di koy yëbbu maanaam daal di koy déposé waale yëbbu ko ngir mu dem ñibbi. léegi nag bu ñu ko yëbboo ba fa nga xam ne mooy xomaat ci poste bi nga xam ne fa la mooy poste gouverneur bi poste tubaab bi nañ ko bàyyi foofu te itam bu kenn xam lan moo dox sama diggante ak naar bi. ci noonu nag la Amar Fall Ndate daal di indi naar bi ci gan yooyu daal di leen koy présenté neen sëñ bi nee na kii ganam la gu mu fonk dafa bëgg ngeen yëbbaale ko bu ngeen di dem bu ngeen demee ba ci poste bi mën ngeen ko déposé foofu. ci noonu gan yooyu daal di ne baax na ñoom bu ñu xamoon naar bi li doxoon diggante ak sëriñ bi balaa mu àgg ñu rey ko waaye xamuñu ci dara noonu la ñu amee kumpa ci mbir mi noonu la ñu déposé ci ëllëg sa noonu la ñu déposé naar bi ba yóbbu ko foofu daal di koy wàcc mu nekk teraanga ju rëy ak njekk ak njëggal ak mbaax guy feeñ ci sëriñ bi ci doxalinam digganteem ak ñi nga xam ne ñooy noonu yi daan fexeel jëmale ko ci moom. lii daal di misaal mu rëy ci sëriñ bi mbaaxam ak njëggaleem ak jikkoom yu rafet yi nekk ci moom muy loo xam ne doy na sëkk roy waaye tey lu mat a roy ci képp koo xam ne gëm nga sëriñ bi wala nga yaakaar ko. naar boobu nga xam ne mooy naaj yi nga xam ne moom la ñu yebaloon ci sëriñ bi te tubaab bi fay ko gouverneur bi nekkoon gànnaar daal di koy fay lu toll juróom fukki junne ngir mu ñëw fàtt sëriñ bi te mu avançoon ko naar bi ñëwoon jébbalu ànd ak donga yi di def ay pexeem ak sëñ bi xam gi mu ko xam ak junj yi mu ko junj yëpp ngir dimbale ko ba naar bi dëgër ba àgg ci sëriñ bi ngir war koo faat sunu borom mujj koo antul ndax xayma googu mu duggoon fekk fa sëriñ bi góom yi nekkoon ci kaw xayma gi ñoo téye jaas yi ba mag ñi fekk ko fa naroon koo lor sëriñ bi defal ko njekk googu ba naar bi yeewee ko bi nga xam ne sëñ bi boole na ko ñam ko booleel ba ànd ak moom ba yóbbu ko ca poste ba te ñooñu ko yóbbu xamuñu sax naar bi lan la seq ak sëriñ bi. ci noonu nag bi xew-xew boobu jàllee jëlee nañ ci kenn ci mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ca fa nga xam ne mooy gànnaar bokkoon ci kenn ci ñi nga xam ne jegewoon nañ sëñ bi lool
muy sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu mu nettali ne kër googu sëñ bi nekkoon ca Tintu Moxsin muy kër googu nga xam ne daf ko beroon daal di fay dëkk te naar ba fekkoon ko fa. kër googu sëñ bi am na mbaar mu fa defoon nekk ca biir mbaar ma di bind ak a jàng boobu ñoom mag ñi ña nga wër kër gi di gor ak yatt di def li nga xam ne mooy ay bant di ko dajale ngir lakk kër googu. jamono bi nga xamee ne ñoom ci situation boobu di liggéey am na benn ci naar yi ku fa ñëwoon doon seet sëriñ bi. wax nañ ne jamono yooyu nag naar yi dañoo lëjaloon sëñ bi lool lenn ci ñoom dañoo lëjaloon sëñ bi di jël ay pexe yu nga xam di ko àdd ci sëñ bi. taxoon na nag ñenn ci mag ñi loolu naqari woon leen loolu ba taxoon ñu amoon benn haine bu nekkoon seen diggante ak lenn ci naar yi. naar boobu nag bi mu ñëwee ci sëñ bi di ko seet daal di laajte ndax sëñ bi moo ngi fi ñu ne ko waaw sëñ baa ngi fi. naar bi di waaxu jëmale ci sëñ bi am kenn ci mag ña fa nekkoon daal di koy dogaale bi mu dogaalee naar bi daal di ne ko ana fan nga jëm xanaa duñ la bàyyi nga dem ci sëriñ bi de. ci noonu naar bi daal di ne ko xam naa da nga yaakaar ne damaa bokk ci naar yi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bi ak di ko indil ay fitna wala sax ay soxlay àdduna andi leen fi man nag bokk ma ci ñooñu xanaa xamoo man ab taalibe laa comme yow te man itam bokk ma ci ñiy liggéeyal sëñ bi te itam soxlay àdduna andiwu ma fi. sëñ bi daal ni nga ko gëmee mu nekk sëb sëriñ nga yaakaar ko man it noonu laa mel ci moom. ci noonu nag taalibe boobu gëmul li ko naar bi wax noonu naar bi fépp nar a dem ci sëñ bi taalibe bi daal di koy téye wax nañ ne xëccante nañ ñoom ñaar ba taalibe bi daal di koy poñee bi mu ko poñee daal di boole ñaari kaalay naar yi daal di xoj ko noonu nag kanamu naar bi daal di xonq cur naar bi daal di yuuxu ndax mettit woowu bi mu yuuxu nag sëriñ bi daal di génn bi mu génnee ñëpp daal di taxawaat fa ñu taxawoon. sëñ bi daal di laaj ci ana kan moo yuuxuloo naar bi noonu ñoom ñëpp ne tekk. sëñ Amsatu nettali na ni booba def nañ tekk ab diir te boobu sëñ bi moo ngi jàkkaarloog naar bi jàkkaarloog ñoom ki nga xam ne moo poñe woon naar bi daal di koy fitnaal ba naar bi yuuxu dafa daw dugg ci mbooloo mi. bi sëñ bi laajtee noonu nag ba nga xam ne mënuñoo nëbbu sëñ bi ñoom ñëpp ñu daal di ne ko diw mii la moom moo defloo naar bi moo def naar bi li tax mu yuuxu. ci noonu sëñ bi daal di ne ko daal di koy woo ba mu ñëw mu ne ko toppal sama baaraam te nga génn sama biir kër bu ma la gisati mukk nag ndax yaa ngi may topp ngir ku la ràmm ku la xettali ëllëg yowmal xiyaam te bis ni ki tey def nga loo xam ne man mënatuma laa xettali mënuma dox sa diggante ak sa borom te it mënuma laa teree dugg safara. ci noonu la waaji di waaje ay bagaasam ngir génn ci kër gi boole ko jooy yu méttee métti taalibe yi bari nag daal di jaaxle lool nag. sëñ Amsatu nettali na ne boobu damaa xool naar bi xool sëñ bi xool waa ji yërmande daal di may dugg ma yërëm waa ji loolu nag ci noonu nag ma daal di xool ban pexe laay def ngir sëriñ bi mën koo jéggal ndax yërmandem yaatu na lool. ci noonu sëñ Amsatu ne daal di nettali ne ma jàkkaarloo sëñ bi ne ko damaa bëggoon ñu jéggal waa ji sëriñ bi daal di may tontu ne ma mëneesu ko ma ne ko ahankay mënees na ko. sëñ bi daal di ne ma mëneesu ko ma ne ko ahankay mbàkke mënees na ko sëñ bi daal di may tontu ne ma nan lañ koy mënee ana nan lañ koy mënee noonu ma daal di tontu sëñ bi ne ko damaa xam ne waa asaabul kahfi seen ay nit lañ yoo xam ne seen ngëmug yàlla moo tax suñu borom ci la suñu borom sukkandiku ba dugal leen àjjana ñoom ak seen xaj bi la dugal xajub asaabul kahfi biir àjjana ndax seenu ngëm mën na dugal sa taalibe biir àjjana ndax sunu borom lam may waa asaabul kahfi du la ko xañ yow. sëñ Amsatu nee na bi mu waxee loolu sëriñ bi dafa daal di muuñ bi sëñ bi muuñee nag ma xam ne pexeem dana sotti. sëñ Amsatu nee na sëñ bi daal di koy wax ne ko ndaxam Amsatu wax nga dëgg de waaye day waa ji mën naa ko dimbale ci benn sart mooy dafay summeeku comme ni ko ndeyam juree woon mu tàmbalee fi ngeen tàmbalee woon ba ngeen xëyee di liggéey fi ngeen tàmbalee woon ci di ñag mu tàmbalee raam bu mu jéggi dëkk bu mu jéggi bant na raam ba fekk naar bi fi mu toog mu daal di koy jéggalu su ko naar bi jéggalee mën naa koo nangul. waa ji nag daal di gaawantu summeeku comme ni ñu ko santee mu daal di raam fa ñu tàmbalee ci xeer yeeg bant yi ba agsi fi naar bi nekk daal di koy jéggalu bi mu jéggaloon naar bi ne ko jéggal ma ngir jëmmi yàlla daal di koy wax ñetti yoon. naar bi ne tekk ba mu yàgg mu daal di xool sëñ bi daal di ne man day rus naa ba ëllëg bis penc ñëpp teew kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dugg safara ndax man. bi naar bi waxee loolu sëñ bi daal di xool sëñ Amsatu daal di ne ko xanaa dégg ngeen jomboog naar bi day fa mu jombee du fii fa mu jombee sori na lool
xanaa lu seen bët yi bon ngeen war a mën a jàkkaarloog mandargay lab daal bi ñu takkal naar bi. sëriñ bi daal di leen xool ne leen naar bi du naar buy taxawaalu, naar bi ci lab daal yi la bokk. te lab daal mooy ki nga xam ne bu xutbu laqtaab wàccee liggéey mën na ko wuutu, mën naa nekk xutbu laqtaab ndax daraja ju kawe googu nga xam ne moom la leen suñu borom ràng ñoom xutbu laqtaab yooyu. kon naar bi nekkul naar bu ndaw. nun nag ñëpp daal di yéemu ci xew-xew boobu, ñëpp daal di wormaal naar bi jox ko wàccuwaayam bi mu am, ndax sëriñ bi ku ne daan ñëw ci moom. Sëriñ Amsatu jàngal na ci lenn ci ay dongaam ginnaaw xew-xew yooyu bi mu jàllee ba jamono dox ba Sëriñ Amsatu di waxtaan ak njabootam jàngal ne leen ci loolu, nettali leen histoire bi ne leen na ngeen fexe ba ku ngeen gisati wàccuwaay bi ko suñu borom jox na ngeen ko ko jox. su ngeen ko mënul joxit ngeen maandu ci moom. koo xam ne suñu borom jox ko wàccuwaay itam ni ngeen xool nu ngeen mandoo ci moom wala nu ngeen jàmmoo ak moom, waaye bu leen gis kenn di ko xeeb wala ngeen koy doyadal. loolu nag di leçon bu am solo ci xew-xew bi doxoon ci diggante naar bi ak murit bi ak sëriñ bi ak Sëriñ Amsatu. foofa ci Tintu Mousine am na xew-xew bu yéeme bu fa xew boo xam ne nit ñi dañ koy faral di nettali lu bari, waaye nag dafa am luñ cay bàyyi te lañ cay bàyyi moo tax histoire bi du mat. waaye suñ ko nettalee ba mu mat ab murit bu ko déglu dina am lu bari lum la dolli sa diggante ak sëriñ bi. wax nañ ne benn naar bu màgget dafaa ñëwoon. naar bi nag mag la, bi mu ñëwee dafa jébbalu ci sëriñ bi nekk fa di góorgóorlu diir bu weer. bi nga xamee ne àppam mat na ba mu war a yeeweeku sëriñ bi di ko ñaanal. wax nañ ne bis boobu ko sëriñ bi di ñaanal naar bi dafa jooy di jooy comme xale di jooy métti ba sëriñ bi jaaxle ci jooy daal di koy laaj ne ko waaw ana lan ngay jooy yu métti yi. naar bi daal di tontu sëriñ bi ne ko man day tagaa nag laa jugee ñëw fii te tagaa nag ak Tintu Mousine sore na lool te xam naa ne yow itam léegi nga dellu te boo delloo dañuy gën a sore te man léegi mag laa ku faatu ma faatu ku faatuwul ma faatu te boo delloo ak sorewaat gi ñuy sore xam naa ne suñu gisante dootul mën a nekk te itam xam naa ne bis bu ma faatoo ñu dugal ma ci bàmmeel te joxuñ ma te awma lenn loo xam ne bokk na ci yow wala gisuma la. soo boobaa dana métti ci man lool, malaaka yi laaj ci bàmmeel danañu ma fitnaal danañu ma mbugal te nag ma xam ne soo ma dimbalee jox ma dara lu bokk ci yow moo xam am mbind la wala lu mën a doon ñu sóoraale ma ko. malaaka yi laaj ci bàmmeel duñu ma laaj, wala sax bu ñu ma laajee dinaa am lu ma leen tontu. bi nga xamee ne naar bi wax na loolu sëriñ bi daal di muuñ daal di ne ko loolu ngay wax yëpp de am na loo ko gën a gaaw fuuf, ndax xamoo ne sunu borom tabaaraka wa taala may na ma may yu rëy ak yaatu gu toll nii ak daraja ju toll nii mboolem ku ma jamonaanteel ci jamono moo xam nit la ak jinne ba ci malaaka yi ak képp koo xam ne fekkante nañ jamono man ak yow. bu ñu faatoo woon doo ci benn simili ci benn seconde sunu borom ñu waajal leen ci benn seconde dugal leen ci bàmmeel ci benn waxtu ci benn heure maanaam ci benn minute. ñoom ñëpp ñu dugalandoo leen ci bàmmeel te bàmmeel yi sore yi nekk réew sàngam yi nekk réew sàngam nu bàmmeel di tasaaroo nu ñu sore ñu dugalandoo leen ci bàmmeel. sunu borom may na ma rëy ak yaatu gu day ni mën na ma leen a dékkandoo ñoom ñëpp maanaam ku ñu dugal ci bàmmeel rek man may nangu. nga xam ne duñu la laaj dara da ngay dem gratuitement. loolu di chance bu rëy boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala defal na ko sëriñ bi te sëriñ bi noonu la ko nettalee naar bi nga xam ne moom wóoru na sëriñ bi te gëm na ne su faatoo ba dajeeg dara lu bokk ci sëriñ bi suñu borom dina ko yërëm te it malaaka yi duñu ko laaj wala bu ñu ko laajee dina am lu mu ton. bi ko sëriñ bi waxee loolu nag sëriñ bi tegal ko ci nag daal di ne ko dinaa la bégalee yow naar bi saa boo xamee ne suul nañ la tagaa nag moo xam maa ngi ci dëkk bi wala ñibbi naa Sénégal saa bu ñu la fa suulee na la wóor ne bul jaaxle dara ndax boobaa maa lay nangu. naar bi daal di kontaan wax nañ ne mu daal lu mu jooyoon rek soppi na ko ay ree ak muuñ ba ña fa nekkoon ñëpp naar bi daf leen def ay ree. noonu la naar bi daal di waajee wàccaay bu jekk daal di tàggatoo ak sëriñ bi daal di dellu fa nga xam ne fa la jógee. waaye nag wax nañ ne bi naar bi delloo Sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ne sëriñ bi dafa daal di gestu ñoom taalibe yi fa nekkoon daal di leen waaye nag képp koo xam ne suul nañ la ci bàmmeel te nanguwuma te gisoo ma xamal ne la tax gisoo ma yaa ko def. loolu lañ teg ci xissa bi ndax ñu bari dañuy nettali diggante sëñ bi ak naar bi la mu wax naar bi waaye la sëñ bi wax taalibe yi ginnaaw bu naar bi delloo dañ ko faral di nettali. waaye sëñ bi dafa ne képp ko ñu suul ci bàmmeel te gisoo ma na la wóor ne la tax gisoo ma yaa ko def. kon murid bu nekk na sàkk lay digganteem ak sëriñ bi ndax sëriñ bi du dimbale ko yàlla dimbalewul
du xettali koo xam ne itam yàlla bëgg koo xettali. kon lépp loo xam ne jëmm moo ngi koy def te ànd ak sëriñ bi na nekk lu baax na nekk lu jub loo xam ne dina tax ëllëg bu ñu ko dugalee ci bàmmeel mu gis sëriñ bi. ci noonu nag la sëriñ bi woyalee nekkinam foofa ca gànnaar ca fa nga xam ne mooy Tintu Moxsin nekk na fa ab diir nag daal di fay jógee dem fi nga xam ne moom la ñuy wax saxwatu maahi tey mag ñi daan ko woowee xomaag. li waral sëñ bi dem fa nag mooy bi nga xamee ne sëñ bi yóbbu nañ ko Tintu Moxsin foogoon ne bu fa demee dina sonn te sunu borom dogal mbooloo mu takk di ko fa fekk la woon woniwul benn yoon foo xam ne rek teraanga ak xéwal daan na fa fekk sëriñ bi ca bërëb ya mu jaar noonu la ko doon fekkee foofa ca Tintu Moxsin ku ne di ñëw taalibe yu bari di ko fa fekk ci ay naar. ci noonu nag ki nga xam ne moom moo nekkoon gouverneur boobu yebaloon fa waa jooju di naaji ngir mu rey sëriñ bi ngir mu faat sëriñ bi gouverneur bi ci boppam bi nga xamee ne naaji nettali na ko loolu nga xam ne moom xam na ne mënta fexee sëriñ bi ay pexeem mënta jub mu xool ne nag sëriñ bi comme jéem naa koo faat te moom kenn mënu koo faat léegi naa ko jéem a massacrer maanaam jéem ko toroxal. ni may def mooy dama koy jëlee Tintu Moxsin comme am na fa diir te dara changé wul ma yëbb ko fa nga xam ne mooy xomaat mooy saxwatu maahi. foofu nag dafa nekkoon dëkk bu tàng dëkk bu naqari boo xam ne ndox ma dafa saf sàpp ak xorom maanaam ndox mu baax nit ñi waa dëkk ba amuñu ko te itam dex ba fa nekkoon dafa nekk ay walax njaan ñoo nekk ci biir yoo xam ne booy naan day dugg sa biir yaram bi di lay indi jafe-jafe. wax nañ ne itam am na xeetu yooyu fa nekkoon yoo xam ne yooyu rëy la yoo xam ne ñoo gën a rëy sax weñ te yooyu bu ñu la mattee dañuy bàyyi ci yow ay jeexital yoo xam ne da lay indil ay feebar ba tax na crise bu métti la waa askan woowu di yeewoo xumaag nekkee woon. noonu nag la ñu jëlee sëñ bi yóbbu ko foofu nga xam ne mooy xumaat di saxwatu maahi ginnaaw bu mu ci amee ndigalu boroomam ndax sëriñ bi saa boo xamee ne ñu ngi koy toxal di ko yóbbu ci bërëb day fekk mu dëppoo ceeg boroomam ba am ca ndigal. ci noonu la sëriñ bi demee fa nga xam ne mooy xumaat googu nag wax nañ ne sëñ bi fa la gën a yàggee ndax am na ñu ne am na fa ñaari at ak ay weer am na ñu ne sax sëñ bi am na fa ñetti at waaye fa la gën a yàggee ca Murtani ndax diir bu yàgg-yàgg la fa sëriñ bi def. wax nañ ne sëriñ bi mu ñëwee sanc foofu ca xumaag nekk fa ci jafe-jafe yooyu ak fitna yooyu moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci taalibe ñu nekk foofa di fa woyal seenu nekkin. sëñ bi ba mu fa nekkee diir nag yàlla natt waa Murtani bekkoor bu rëy dugg fa bekkoor boo xam ne daal indi na fitna ak jaaxle ci askanu gànnaar askanu Murtani ndax ñoom yàlla ji dafa tawatul maral gu métti dal leen seeni jur di xiif di mar di faatu nga xam ne daal xam nañ ni lii bu continuer crise bi bu continuer maanaam daal danañu mujj dee ba jeex tàkk ndax nag musiba mu rëy rëy mu ñëw seen kaw. ci noonu nag jaaxle woon nañ ba taxoon ñu doon wër borom xam-xam yi ak nitu yàlla yi fu nañu wut fa saafara waaye taxul seeni mbir saafara benn yoon. ci noonu nag la askan woowu daal di dajaloo def benn délégation bu mag ngir ñëw ci sëriñ bi fekk ko fi nga xam ne mooy xumaag bi ñu ñëw ci sëriñ bi délégation bi ki ko jiite woon moo ngi tuddoon Mouhamad ibnu Muxtaar al Alawi al Azani moom moo jiite woon délégation bi waaye laataa ñuy départ di ñëw ngir agsi ci sëriñ bi ngir ñaan loo ko ci bekkoor bi sëriñ bi wax nañ ne am na bis mu xëy daal di woo sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Amsatu dafa taxawoon ak sëriñ bi lool mu daal di ko jox benn xasida ne ko xasida gi de yow laa ci bëgg a def seere ndax am na gan yu fi ñëw te gan yooyu xasida gi moo leen tax a jóg. sëriñ Amsatu bi mu jàngee xasida gi muy wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mooy xasida googu ci noonu nag la ko sëñ bi ne ko téel xasida gi su gan yi yegsee dinaa la ko laaj ci noonu la ko sëriñ Amsatu daal di téelee xasida googu. ci noonu nag bi nga xamee ne dem nañ ba jant bi soow ci la gan yooyu daal di yegsee ci kër gi ci kër sëriñ bi ñu ñëwee ñoo ngi ànd ak délégation boo xam ne ka lañ jiite woon moo ngi tuddoon Mouhamad ibn Muxtaar al Hasani Alawi bi mu ñëwee ñu daal di nuyu sëriñ bi ci làmmeñu Mouhamadul Muxtaar moom nga xam ne moo jiite woon délégation bi. wax nañ ne nag ñoom jàmbat gi ñu jàmbat sëriñ bi seeni jafe-jafe ngir mu ñaanal leen dañ ko bind ci ab xasida maanaam dañoo dajale seeni borom xam-xam ñu bind ab xasida boo xam ne dafa jëm ci sëriñ bi ngir ko sëriñ bi liiree dana nga xam sëriñ bi dina xam seeni tawat. xasida gi nag moo nekk nii bismillahi rahmaani rahim jamiu bilaadil muslimina juduubu wa amwaahum qad amma xunna nudoobu bihaa jiyaful asra fa amma izaamuha fa biidun wa amma jilduha fa saliibu fa hum fi tanaasi xayratin fa tasabsubin
fa fi kulli yawmin rihlatin wa du'ubu wa ma lawmu illa alxadimu fa innahu makinun azimun jaa laysa yaibu. noonu la ñu wéyalee xasida gi ci ay bayitam ba mu jeex te bu ñu leen ko tekkalee ci wolof mooy ñoom naari dañoo wax sëriñ bi ne ko mboolem réewu jullit yi de bekkoor nañ, ñàkk ak jafe-jafe ak fitna dab na leen, ak maral fees dell ci seen dëkk yi. seen suuf si nag la fa nekkoon ci ndox lépp ngees na ngeer na ba mel ni ay médd ñoo ne ci kaw suuf, te médd yooyu sax fi mu toll nii ay yax lañu dese te yax yi boo xoolee dafa weex tàll. nit ñi gërëm nañ, jaaxle nañ ba ñenn ñi sax ñoo ngi bëgg a xàddi, ñenn ñi itam caari dab na leen. lu ëpp ci nit ñi dañuy génn di tukki di dem ci beneen réew, waaye réew moo dem rek lu gën a piir li nga fi bàyyi woon nga fay fekk, ba tax na da ngay dawaat ñëwaat. fi mu ne nag bu ñu jaaxlee yaakaaruñ ci kenn ku dul xadimu rasulullah. yow xadimu rasulullah mi nga xam ne dangaa xeej ci sa borom, ku sa borom nangul nga, koo xam ne daal ku màgg ci sa pays borom yi nga, fi nga ci toll kawe na lool, te itam suñu borom du la gàntal mukk, toog kum nangu ak ñaanam nga. yow daal saa boo ñaanee suñu borom dana ko nangu, te itam amul benn bunt booy taxaw ci buntu sa borom di la gàntal, foo ci taxaw rek danañ la ubbil ndax xejj goo xejj ci sa borom. kon nag nekk gi nga xam ne yow yaa nekk xadimu rasulullah, nekk liggéeykatu yonent bi, xeetu yonent bi jaaxle nañ, nekk nañ ci fitna. kon nag loolu nga wax ne yaa ngi koy liggéeyal yonent bi, feeñalal sa liggéey ci yonent bi ci ay xeetam. nekk gi nga nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne nag liggéey bu rëy moo ngi lay xaar, ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle nañ. kon feeñalal sa liggéey yonent bi ci ñun, xeet bi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la naari bindoon sëriñ bi ca xasida googu. teg ci itam ñu ne ko ñun itam képp koo xam ne dafa jaaxle du dem fenn foo xam ne fudul fa mu yaakaar la. ba ñu wëree fépp ba jeexal nag nga xam ne la ñu desee ci yaakaar mooy yow. moo tax ñëw nañ indi suñuy jafe-jafe ak suñuy naqar ak suñuy jaaxle jooytu la ko yow mi nga xam ne yaay liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñëw itam indi suñu li ëpp ci suñu confiance jox la ko, deseetuñu dara, li ñu amoon lépp toroxlu nañ jëm ci yow, wàcc suñu doq jëm ci yow ngir rek nga xettaluñu yow mi nga xam ne boo ñaanee sa borom nangul la, yow mi nga xam ne yaay kii liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xeetu bind boobu la naari bindoon jox ko sëriñ bi ngir jooytu ko bekkoor bi nga xam ne moom la ñëpp doon dund ci jamono boobu. sëriñ bi ma nga foofu ca Murtani, te ñu jëlee ko fa nga xam ne mooy Tintu Moxsin yëbbu ko fa nga xam ne mooy xumaak, ñu koy wax saxwatu maay, ñu koy woowee xumaak. sëñ bi bu ñëwee xumaat nekk fa te bekkoor ba fekkoon ko fa, mooy bekkoor bi nga xam ne daanaka crise mondiale la woon. naari jaaxle woon loolu te ñëwoon ci sëriñ bi def délégation bind seeni taalif boo xam ne ci lañ def seeni jàmbat yëpp ci bekkoor bi nga xamee ne ñëw nañ seen délégation boobu te ka ko jiite woon moo ngi tuddoon Mouhamadul Muxtaar al Alawi al Hasani. bi nga xamee ne jox nañ sëriñ bi taalif boobu ba sëriñ bi jàng ko ba noppi, bañ waxee seen jàmbat yëpp ak yaakaar gi ñu am ci sëriñ bi ngir mu xettali leen moom mi nga xam ne mooy liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañu njàqare, am nañu jaaxle ci bekkoor bi nga xam ne sëriñ bi liir na lettre boobu ba noppi, te lettre boobu biñ koy jeexal dañoo wax sëriñ bi ne ko ci biir bind mi nga xam ne mooy bayit yi dañ cee wax sëriñ bi ne ko yow nag wóor nañu soxla bi nga xam ne ànd nañ ko ci yow, balaa ñoo jógee fi nga xam ne fi lañ doon jotaay ak yow di nga ñu fajal suñu soxla, maanaam doo ñu gàcceel benn yoon, doo ñu seetaan benn yoon. foofu nag beneen naar boo xam ne moo ngi ànd ak ci kilifay délégation bi la bokk, daal di wax sëriñ bi ne ko man de damaa gént gu yéeme ci yoon bi, maanaam bi ñu jógee ci fa nga xam ne fa lañ defee délégation jógee fa ngir ñëw xumaat, maanaam fan yi nga xam ne am nañ ko ci yoon bi balaa ñu ñëw ci sëriñ bi, naar boobu nee na dafa gént moom gént gu yéeme. sëriñ bi laaj ko ana gént googu mooy lan, mu ne ko man de damaa gént aaya alquran boobu sunu borom di wax naan wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. ñu xamal ma ne ma aaya bi yow sëriñ bi boo ko taalifee def ko ab taalif woy ko jox ñu ko, bu ñu ko jëfandikoowee bekkoor bi dana jeex. maanaam sunu faju aajo daal moo ngi ci aaya boobu boo xamee ne woy nga ko def ko taalif. bi waxee loolu sëñ bi daal di muum, te fekk sëñ bi taalifoon na ko ba noppi ba joxoon ko sëñ Amsatu ngir def ko ci seere. noonu sëñ bi daal di leen baax na dégg naa li ngeen wax, léegi may leen ma ñëw. noonu sëriñ bi daal di jug. bi mu duggee ci biir daal di génn, daal di andi téere boobu nga xam ne moom la taalifee ci aaya alquran boobu di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, te muy benn aaya ci aaya alquran nekk sóoratu Ruum
ci aaya numéro 47 bi sëriñ bi génnee xasida googu daal di leen koy jox. am na nag lenn ci murid yu wax ne bi naar yi ñëwee jàmbat sëñ bi jàmbat ba noppi ci la sëriñ bi taalifee téere bi jox leen ko waaye sëriñ Amsatu moom li mu nettali mooy ngoon gi nga xamee ne naar yi ñëw nañ fa di jàmbat sëriñ bi njàmbat loolu ci suba gi ko jiitu bi bët set jotee ci suba googu sëriñ bi taalifoon na téere bi ba noppi ba won ko ko kon loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. kon sëriñ bi xamoon na xew-xew boobu lu jiitu naar yi dafa ñëw ci noonu nag la xew-xew bi demee bi nga xamee ne sëriñ bi jox na leen téere bi ngir ñu jàng ko diggal leen ñu koy jàng bi nga xamee ne waxtaan woowu jotaay boobu jeex na diggante sëriñ bi ak naar yi wax nañ ne bi naar yi jógee laataa ñuy sëq benn jéego xiinul ngelawul deful dara dafa jékki-jékki rek daldi sóob taw boo xam ne taw bu jéggi dayoo taw bu rëy bu ànd ak melax yu tar ak dënn gu tar ba mu jógi naar yi ñëpp dañoo dawoon fatu ji wax nañ ne taw boobu diire na diiru 24 heures sur 24 ba lenn ci kilifa naar yi dañoo ñëwaat ci sëriñ bi di ñaan taw bi arrêté ndax ndox mi mën naa mujj indi loraange ndax dem na ba seeni déeg ak seeni dex fees dell ak ndox bay wala ngaan di dugg ci kër yi mu nekkoon taw bu rëy loolu di lenn ci luy firndeel may gi sunu borom may sëriñ bi digganteem ak moom ci intervention yi nga xam ne dox na digganteem ak naar yooyu loolu itam nekkit lu am solo. sëy Amsatu Jaxate moomu doon nettali wax na ne wakaana àqan boobu xasida bu am solo la bu jar a jàng la rawatina buñ tollee ci waxtu jafe-jafe wala waxtu bekkoor wax na sax ne képp koo xam ne boroom kër nga te yaxantu ngir looy jox sa njaboot ñu koy dundee nee na de bu fekkee yaa ngi saxal waxtu wu nekk saa boo xëyee boog ngay jàng wakaana àqan boobu xaw ma ban jafe-jafe ngay am mooy jafe-jafe dépense moom doo ko am. kon loolu it loo am solo loo xam ne dañ leen ko ci baaxee ci biir histoire bi. foofa Coxomaak nekk na bërëb boo xam ne sëriñ bi yàgg na fa lool wax nañ ne fa la gën a yàgg ca fa nga xam ne mooy ca gànnaar diir bi muy nekk Mauritanie bërëb bi di Xomaak fa la gën a yàgg natt yu bëri itam fa la ko fekk coono ak fitna yu bëri fekk na ko fa waaye teewul itam mbooloo mu takku ak ñu bëri ñoo xam ne dañuy indi seeni jaaxle di ko jàmbat sëriñ bi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di jébbalu di ànd ak sëriñ bi itam bari woon na fa lool moo xam ñu jógee ci réew mi moo xam ñoo xam ne itam dañuy ñëw ngir jébbalu ak it ñoo xam ne ay naar lañ sëñ bi nekk na fa ab diir bu yàgg am na ñu ne foofu ca Xumaag sëñ bi def na fa ñaari at am ñu ne déedéet sëñ bi ñetti at la fa def waaye la gën a wér mooy sëñ bi def na fa ñaari at yu tegal am na bis foofu ca Xumaag sëriñ bi julli gee ba noppi daal di génn mu tombeek bisub alxames sëñ bi mu jullee gee ba noppi daal di génn mel ni ku jëm ci xaymaam waaye daal mel ni dañoo jëg-jëg rek gis sëñ bi mel ni dafa am lu ko yëkkate ba ci kaw rek daaneel ko ci suuf mu nekk jël bu métti bi nga xamee ne xew-xew boobu am na sëriñ bi fi mu tëdd moo ngi mel ni koo xam ne dafa nekk ci melaw sukkuraat mel ni ku nekk ci sukkuraat nekk ci xaal bu méttee xaal bu jéggi dayoo jamono yooyu am na ñaar ci mag ñi ñoo xam ne gisoon nañ sëriñ bi ñoom ñaar ñoo daal di daw rek ñëw jël sëriñ bi dugal ko ci xayma gi wax nañ ne ñaar ñooñu kenn ki moo ngi tuddoon sëriñ Mor Xari Ñang keneen ki moo ngi tudd sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moom mi nga xam ne moo bind téere Irwaa Nadim mi nga xam ne lu ëpp ci histoire bi ñuy nettali ci téere boobu lañ ko jëlee ñoom ñaar ñooñu bi nga xamee ni jël nañ sëriñ bi dugal ko ci biir xayma gi jamono boo xam ne sëriñ bi moo ngi nekk ci xaal boo xam ne ñoom jaaxle nañ tiit nañ ndax dañoo foog ne sëriñ bi mu ngi ci sukuraat jamono bu nekk sëriñ bi day wëlbatiku ci wàllu ndeyjoor léeg-léeg mu wëlbatikuwaat ci wàllu càmmoñ nekk ci xaal boo xam ne tiis na lool tey yërëmtalu na lool tey it métti na lool bi ci sëriñ bi nekkee guddi gi yëpp ñoom ñaar ñooñu ak ñenn ci mag ñi itam jaaxle lool wax nañ ne sëriñ bi léeg-léeg day toog ba mu yàgg mel ni ku noppalu nga xam ne ñoom yëgatuñ ne sax moo ngi nooyi nga xam ne ñoom daal dañuy gëm ne sëriñ bi dafa noppalu waaye seen xel mënu koo xalaat ndax noppaluk sëriñ bi nekk na loo xam ne xel mënu koo xalaat ndax fi mu jaar yëpp ak pexe yi ñu ko def ngir faat ko yëpp te suñu borom sottalu ko suñu borom gàntu kon loolu kenn du ko xalaat ci sëriñ bi waaye teewul li ngay gis ci moom loolu rek la lay jox waaye jékki-jékki ñu gisaat ko mu nooyi nekkaat ci méttit woowu noonu daal la ko fanaanoo ba fajar bi nga xamee ne nag nodd nañ fajar ba nodd gi jib rek sëñ bi dafa daal di jug toog mel ni dara mosu koo jot ba ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetam daal di jaaxle nag sëñ bi noonu la daal di jugee daal di jàpp ñëw jiite leen fajar
bu ñu jullee fajar nag mag ñëpp daal di jaaxle lool sax. ci noonu nag bi nga xamee ne julli lañ fajar ba noppi ba ñaan def lañ daan def yëpp sëñ bi daal di ñëwaat toogaat ci jotaay ba mu daan toog ci noonu nag mu daal di wax mag ñi neen xanaa jaaxle ngeen de ñoo ko ñun de Mbàkke li ñu nekkee woon moo ëpp jaaxle ñun def fi jaaxle romb nañ ko ndax jaaxle woon nañ lool. sëñ bi ne leen ndaxam xam ngeen lan moo waraloon aal bi ma nekkoon de ñu ne ko Mbàkke déedéet ñun de xamuñu ko boo ñu ci dimbalee ñu jël. mu ne man de bi ma jullee gee ba noppi di génn ci jàkka ji sunu Boroom tabaaraka wa taala daf maa wan natt yu diis a diis yoo xam ne boo ko peesee ci diggante asamaan ak suuf sax duñ ko attan ndax natt yu nu mu diisee mu nekk ay balaa yoo xam ne dafa war a wàcc. bi ma laajee sunu Boroom ne ma natt yi ci sama xeet la ko jëmee maanaam ci ñi nga xam ne ñooy sama njaboot muy taalibeeg ñu yaakaar sëñ beeg ñëpp rek ñi nga xam ne sëñ bi jamonaante nag ñoom. sëñ bi daal di laaj suñu Boroom ne ko waaw natt yu diis yi ana lan moo tax nga jëmee ko ci sama njaboot yi ak li ma sonn ci yow yëpp suñu Boroom daal di koy tontu ne ko liggéey yu rëy yooyu nga xam ne moom nga ma liggéeyal ak fi nga xam ne fa nga ma féete fay yi nga xam ne moom laa la war a fay te fay ko sag njaboot lañ ca war a am ci xéewal ci seeni jëmm war ko amit ci xéewal ci yow loolu noona duma leen ko teg mukk duma leen jox xéewal googu ndax ñoom defaluñ la dara kon su fekkee war naa leen ko jox faaw ma sekkal ko lay may faaw ma teg leen natt boo xam ne dana raxas lu bari ci ñoom natt bu diis natt boobu su ma leen ko tegee nag ba nga xam ne yenn nañ ko su boobaa xéewal gi bu ñëwee ñoom itam ñu mën caa jëriñu mooy xéewal gi nga xam ne moom laa lay fay. sëñ bi nag daal di natt daal di xool natt yooyu nga xam ne moom lañu war a teg xeet yi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ bokk bi mu xoolee natt yooyu daal di koy peese ak li nga xam ne mooy xolu nit ñi. natt bi daal di ëpp doole fuuf gën a diis xoli nit ñi duñ ko àttan benn yoon boo ko multiplier ba muy fukki yoon xolu nit ñi duñ àttan natt boobu. ci noonu nag la sëriñ bi daal di jaaxle yërmande daal di koy dugg yërmandeem ju rëy ja mu daal di wax sunu Boroom ne ko waaw natt boobu de maa ngi lay ñaan nga teg ma ko te nga musal ci ñi nga xam ne ñooy xeet wi ndax ñoom attanuñu ko su fekkee daal dina mën a nekk nga teg ma ko de moo may gënal. bi nga xamee ne sëriñ bi wax na loolu suñu borom ne ko ahankay mënees na la ko teg ndax natt bi faaw danañ ko teg ay jëmm su ko benn jëmm jaayantee ñu teg ko it danañ ko teg. ci noonu nag sëriñ bi nee na natt boobu nag moo tax bi nga xamee ne julli na gee ba noppi ba génn dafa mel ni dañoo jël asamaan ak suuf peese ko mi poids bu diis ñu daal di koy teg ci kaw bopp bi biñ ko yenee loolu mooy jël boobu mu daanu ak xaal boobu mu nekkoon. nee na tàqwul ak métit yooyu ak coono yooyu ak fitna yu rëy yooyu ba bi ñuy noddu fajar nag la wàññeeku ba nga xam ne dina mën a jug ci ngor gi ak ci jom bi ba mën a dem julli fajar waaye nee na woon nattu yi tàqalikoo woog moom ba léegi moo ko yëg ci jëmmam waaye nag dafa wàññeeku bi nga xamee ne nodd nañ fajar loolu nag di lenn ci xew-xew yi nga xam ne xew na foofa ca xumaam lii nag di loo xam ne ñun taalibe war nañ cee jàngee lu bari ñi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ bi ndax nag xéewal yi li muy bari gis nañ sëñ bi lim ci jaayante lépp daf ñu ko yombalal ba mu yomb ci ñun tot kon nag am na bor bu rëy bu ñu sëñ bi lebal te ku nekk ñun xam na nan ngay def pour fay ko loolu nag duñ ci sori ndax histoire lañuy nettali dañu leen di bàyyi ngeen bindal ko seen bopp ci commentaire yi. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na foofu ca Xumaag nekk fa diir bu yàgg boobu ak xew-xew yu bari yoo xam ne xew na fa ñun ñu tànn yi nga xam ne moo gën a siiw te ñu bari seen ña fa nekkoon dëppoo ci ñu àndil leen ko waaye lu bari loo xam ne sëriñ bi dund na ko fi ci xew-xew boo ko doon nettali histoire bi du jeex. ci noonu nag la sëriñ bi nekkee ci Xumaag wax nañ ne jamono yooyu sëriñ bi nekk gànnaar ci fitna yooyu bi nga xamee ne tubaab bi boole nañ ko Cheikh Sidiya ba andi ko fa nga xam ne mooy gànnaar ba mu ñëw jamono boobu taalibeem boobu nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall di maam Cheikh Ibrahima Fall noppalu woon benn yoon na mu demee woon Gabon rek noonu la demee fii Gabon sëriñ bi ba mu fa nekkee Cheikh Ibra noppalul benn yoon fu mu toll rek moo ngi dang-dangi fu ne mu dugg fa fitna ju ne mu daj ko ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi effort bu ne def na ko ngir sëriñ bi ñibbisi ba ne yàlla sunu Boroom dogalee sëriñ bi ñibbisi te loxoom bokk ci ñenn ñi nga xam ne ñooy sabab bi ci noonu itam la ko Cheikh Ibra doxalee ndax fa mu nekkoon ca Ndar nu mu mën a def mooy waxtaan ak tubaab yi di saafonteeg ñoom di xool nan lay dugganteeg ñoom di maslaak ñoom di nekk ci seeni mbir ngir ñu delloo si sëriñ bi mu ñibbisiwaat ci réew mi
Cheikh Ibra nekk ci ba xamanteeg benn tubaab boo xam ne dafa nekkoon kenn ci candidat yi waroon na bokk ci élection député yi waroon na am foofu. Cheikh Ibra nag bi mu xamanteeg tubaab boobu, tubaab bi ñëw ci moom ne ko yow day nit ku baax nga, ku sell nga, te ñu bëri dañ lay wax seeni soxla di faju, kon nag man benn soxla laa bëgg, mooy dama bëgg ma falu député. Cheikh Ibra ne ko loolu day lu mën a nekk la, waaye day benn sart rek laa lay tegal, soo dee sart boobu mën naa nekk, incha allah di nga falu député. mooy sama sang bi nga xam ne mooy sama lépp ba ngeen téye ca gànnaar laa bëgg daal ngeen bàyyi ko. su fekkee falu nga député, ngeen bàyyi ko mu ñibbisiwaat ci réew mi, dellusiwaat ci njabootam. loolu rek mooy sama bëgg-bëgg tey, mooy sama bëgg-bëgg ëllëg. su dee loolu daal mën na nekk, naa la jàppale ba nga falu député. wax nañ ne tubaab bi da ko daal di nangul fa saasa ne ko loolu kay lu mën a nekk la. ci noonu nag wax nañ ne Cheikh Ibra yemul rek ci ñaanal ko, waaye dafa ànd ak moom campagnal ko ba élection yi jot. noonu yàlla dogal tubaab bi daal di gagné, daal di falu député. bi mu faloo député nag Cheikh Ibra moom noppaluwul, fajar teel la ñëw buntu këram toog fa di xaar tubaab bi génn. noonu la ko jàpp ak moom, tubaab bi daal di ne ko waaw yow day sama waa ji yaa ma jàppale. mu ne ko nag lam ma waxoon rek, lam la waxoon daal ci sart laa bëgg nga matal ko, mooy sama sëriñ bi nañ ko bàyyi. noonu tubaab bi daal di ko laaj ne ko sa sëriñ bi nu mu tudd sax. mu ne ko moom moo tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom nga xam ne moom la ñu fi jëlee woon yëbboon ko Gabon te andiwaat ko jëlewaat ko fi yëbbu ko fa nga xam ne mooy gànnaar. tubaab bi daal di ne ko wax nga dëgg, xam naa ko. noonu la tubaab bi daal di ànd ak moom ñu dugg ci bureau yi di lijjanti ba am kayit woo xam ne kilifa gu mag xaatim na ko, muy sëriñ bi mën nañ koo jëlee fa nga xam ne mooy gànnaar andi ko. waaye bu ñu ko jëlee gànnaar andi ko nag duñu ko bàyyi ak liberté am, dañuy wéy di ko téye li nga xam ne mooy résidence surveillée. su boobaa nag su fekkee sëriñ bi ñëw na, jógee na gànnaar ñëw, dañ koy yëbbu fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof googu bu fa sëriñ bi ñëwee dañ ko fay téye résidence surveillée, maanaam di ko bàyyi xel, nga xam ne daal du am sañ-sañu di dem fu ko neex, di def lu ko neex, comme niñ ko tàmm di defee sëriñ bi. ci noonu nag la Cheikh Ibra daal di nangu loolu, moom na sëñ bi ñibbisi rek, loolu nekk bëgg-bëggam. bi nga xamee ne jox nañ Cheikh Ibra kayit googu nga xam ne mooy wane ne sëriñ bi danañ ko bàyyi nañ ko jox nañ ko liberté ngir nag mu daal di ñibbisi ci réew mi. su ñëwee dem fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof daal di fay toog. Cheikh Ibra nag daal di ŋàbb kayit gi gaawantu fa saasa, xaarul dara, noonu la daal di gaawantoo rek jubali fi nga xam ne mooy gànnaar. bi mu ñëwee mu wër sëriñ bi ba fekk ko fa nga xam ne mooy xumaag. wax nañ ne Cheikh Ibra moo ngi agsi foofu ca xumaag bisub gàmm, mi ngi agsi gànnaar foofu ca sëriñ ba bisub gàmm di 1325 ci gàddaay gi, maanaam di atum junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom. bi nga xamee ne Cheikh Ibra agsi na foofu ca sëriñ bi daal di kontaan lool nag, bi ko sëñ bi gisee daal di bég, ndax Cheikh Ibra day taalibu bu dëggu bu dëggal boo xam ne royuwaay la ci taalibe yi. bi Cheikh Ibra indee kayit googu daal di koy jox sëriñ bi ne ko nag tubaab bi jox nañ la ndigal ngir nga ñibbisi fii ci réew mi, kon nag na nga gaaw waaj ñu ànd nga ñibbisi, ndax boo fi toogaat di sonal sa bopp di sonal taalibe yi. bi nga xamee ne Cheikh Ibra wax na loolu sëriñ bi daal di muuñ ne ko wallaay wax nga dëgg de, ndax itam waxtu wii nga fi ñëwee, waxtu wii laa am ndigal ci sama borom ngir dellu si ci réew mi, waaye nag sunu borom waxaguma wan waxtu la, waxaguma ban heure laa fi war a jógee, maanaam ban bis laa fi war a jógee. wax na ma rek ne ma am nga ndigalu delluwaat ca réew ma, waaye bis bi nga xam ne nag mooy bis bi ma appal moo ko fay jógee, sunu borom waxaguma ko. kon nag li ma lay ñaan mooy toogal fii, ñu bokk fi toog man ak yow, may saafonteeg naar yi di tàggoonteeg ñoom, di tàggoonteeg waa réew mi, ba bis bi ma sunu borom di jox ndigal ñu mën a ànd dellu fa nga xam ne mooy ca réew ma. ci noonu nag la xew-xew boobu demee woon. bi nga xamee ne sëriñ bi jox na ndigal Cheikh Ibra ngir mu toog ak moom foofa ca xumaag, bisub àjjuma la fa Cheikh Ibra agsi. wax nañ ne Cheikh Ibra nekk na fa samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames ba àjjuma. ba àjjuma gi dellu see ci la sunu borom tabaaraka wa taala jox yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ndigal, mu jox sëriñ bi ndigal ngir mu jugee foofu nag ca gànnaar war a ñibbisi ci réew mi, maanaam mu quitté gànnaar ngir ñëw Sénégal. bi nga xamee ne nag sëriñ bi jot na ndigal loolu nag ci la daal di waajee wàccaay bu jekk, wax Cheikh Ibra ne ko nañu waaj nag ak njaboot gi ngir ñu dellu, ndax sunu borom jox na ma ndigal. ci noonu nag wax nañu sëriñ bi dafa daal di yattalu ñaari gaal ndax fa nga xam ne mooy bërëb boobu di xumaag, ngir nga jugee fa di dem ci dellu si Sénégal faaw nga jaar ci fleuve Sénégal bi, ndax dex gi fa nekkoon
da ngay jaar ci ndox mi ci fleuve Sénégal bi mooy dexu jukk. ci noonu nag sëriñ bi daal di digle ñu tànn juróom-ñaar fukki góor ak juróom maanaam juróom-ñaar fukki góor ak juróom yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan mokkal gu rafet maanaam seen alxuraan rafet na mokkal gi ñu mokkal alxuraan dafa rafet lool sell ñu toog ci gaal gi nga xam ne moo nekk ci kanam gaal gi jiitu ñenn ñi nag mu tànn leen ngir ñoom ñu toog ci geneen gaal gi moom mu nekk ci digg bi nga xam ne ña jiitu dañuy jàng alxuraan di jàng li nga xam ne mooy Jazbul Xuloob ña ca ginnaaw di jàng Mawaahibu Naafi sëriñ bi nekk ci digg gi. waaye loolu lañ ca mën a jàngatee mooy juróom-ñaar fukki góor ak juróom yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan mokkal gu rafet kon ña ca des tam mokkaluñu mokkal gu rafet nan lañ war a toll te ñooñu ñëpp ñu nekk ñoo xam ne dañoo mokkal alxuraan sëriñ bi da ngay xam ne ci jamonoom li daje woon ci moom ci ay mokkalkatu alxuraan ak ay boroomi xam-xam yu sell ci histoire mosoo gis benn kilifa goo xam ne mbooloom boroom xam-xam dajaloon nañu ci moom topp ci ginnaawam façon boobu kon loolu di firndeel sëriñ bi nu ko xam-xam ak alxuraan ñoree woon. ci noonu nag noonu la ñu installé yoon bi daal di yëpp seeni bagage nag ngir fas yéene dox ci ndox mi dugg ci gaal gi ngir jaar ci ndox mi war a ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal. départ bi sëriñ bi départ ngir jógee fa nga xam ne mooy gànnaar jëmale fi nga xam ne mooy Sénégal mooy bis bi nga xam ne ci lañ yéegee ci gaal yi moo ngi tombeek bis bu ajuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ci atum 1325 ci gàddaay gi maanaam atum junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom. ku bëgg a xam nag yoon bi naka la demee woon ak li xew ci yoon bi yëpp ak fi sëriñ bi jaar yëpp ba nim accès Sénégal. li nga xamee ne ku tedd ki Cheikhul Khadim ànd na ak Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon foofa ca gànnaar ak ñi nga xam ne itam fa lañ nekkoon te ànd ak sëriñ bi jébbalu mbooloo moom yëpp daal di wàcc ngir ànd ak sëriñ bi wala ñibbisi ci réew mi. sëriñ bi daal di yettalu ñaari gaal benn gaal gi mu digle mbooloo mi nga xam ne ñoom mokkal alxuraan mokkal gu rafet daal di dugg ci biir ngir di jàng alxuraan te gaal googu mooy jiitu beneen gaal gi ci des sëriñ bi daf cay nekk ci digg bi mbooloo ne ci kanamam mbooloo itam nekk ci ginnaawam. wax nañ ne mbooloo mi ne ci kanamam sëriñ bi daf leen digal ñuy jàng li nga xam ne mooy Jazbul Xuloob mbooloo mi ne ci ginnaaw di jàng Mawaahibu sëriñ bi nekk ci digg bi. noonu la sëriñ bi déparé foofu Mauritanie jëm fi nga xam ne mooy Sénégal jaar ci li nga xam ne mooy fleuve Sénégal bi nga xam ne moo dox diggante ak Mauritanie mooy dex googu nga xam ne mooy dexu jukk noonu la gaal yi déparé. sëriñ bi nag moo ngi départ Mauritanie bisub àjjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm dëppook 1325 ci atum hijriya maanaam ci atum gàddaay gi. bi nga xamee ne nag sëriñ bi départ na gaal gi daw ci biir ndox mi wax nañ ne bi gaal yi daw gaal gi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk moo gënoon a gaaw donte ne sëriñ bi gaal bi nga xam ne waxambaane yi jàngale alxuraan ci lañ nekk yi jàng alxuraan ci lañ nekk gaal googu la sëriñ bi jiitaloon waaye teewul gaalu sëriñ bi daa gën a gaaw lool ba sëriñ bi daa mujj wax kii dawal gaal gi mu nekk ne ko da ngay def nànk ñu bàyyi gaal gi jiituñu ñu topp ci ginnaawam. wax nañ ni ci noonu nag lañu doxee di dem gaal gi jiitu ña fa nekk di jàng alxuraan gaal gi sëñ bi nekk ña ne ca kanamu sëñ bi di jàng Jazbul Xuloob ñu ci ginnaaw di jàng Mawaahibu sëñ bi nekk ci digg bi waaye bu ñu dawee ba mu yàgg rek gaal gi sëñ bi nekk day gaaw lool. ci noonu itam saa bu gaawee ba bëgg a jiitu beneen gaal gi sëñ bi day wax kii dawal ne ko wàññil rek gaal gi moom ala kulli yàlla nañu jiitu rek gaal gi nga xam ne ñu mokkal alxuraan mokkal bu rafet te koy jàngale te koy jàng ca gaal ga la ñu nekk. noonu la ñu doxee gaal gi di daw ba teer bi mu teeree nag ñu wëyal seenu yoon ba àgg fi nga xam ne mooy gaaya waaye laata ñu àgg gaaya sëñ bi nettali na mag ñi ne leen li waraloon ma jiitaloon gaal ko alxuraan gi mooy alxuraan mooy yàlla sunu borom te yàlla sunu borom moom moo jiital ma waaye ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo may wéttali moo may dimbale ci liggéey bi nga xam ne ci laa nekk ndax moom laay liggéeyal kon tey jii yàlla moo war a jiitu man ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu des ci ginnaaw ndax liggéey bi nga xam ne maa ngi koy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dafa jiital yàlla teg ci Yonent bi teg ci boppam ngir liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci noonu lañ woyalee seenu yoon ba àgg gaaya sëriñ bi moo ngi fa àgg ñaar fukki fan ak ñaar ñii ne ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm waaye diggante boobu la bi fa sëriñ bi agsee loolu moo ngi nekkoon ci atum 1325 ba tey waa gaaya daal di ganale sëriñ bi
daal di koy teeru nganale ko ngan gu rëy, ngan goo xam ne yéemoon na sëriñ bi lool. waaye xamal na ko itam fay gi ko sunu borom di fay muy digg ko sunu borom diggoon ngan googu ca Daaru Marnaan nga xam ne fu sëriñ bi nekkati rek teraanga lay doon, xéewal lay doon. waa gaaya daal di dalal sëñ bi nganale ko ngan gu rëy, ngan goo xam ne ngan gu histoire mën a tudd la. ci noonu itam sëñ bi nekk na fa diirub juróom-ñetti fan, maanaam 8 jours yoo xam ne sëñ bi nekk na ko foofu ca gaaya. waa gaaya jamono bu nekk ñoo ngi defi teraanga ak i xéwal ñeel sëñ bi ak ñi mu àndal. wax nañ ne guddi gi dañ daan taal ay làmp safara ci mbedd yi ngir gën a taaral dëkk bi ndax sëñ nekk kam fa nekk. ndax gaaya googu dafa nekk dëkk boo xam ne ay nit ñu baax, nit ñu sell ñoo fa dëkk, ay jaamukatu yàlla, ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo fonk nitu yàlla lool te bëgg it nitu yàlla te bëgg nit ku baax. ndax ci histoire Cheikh Omar Fouti yu ñëwoon na fa, ba mu ñëwee it noonu lañ ko terale woon. moom gaaya googu itam nekk na dëkk boo xam ne itam soxna su màgg su tedd fa la dëkkoon, fa la ganee àdduna, mooy soxna Faawa Duwele di wayjuru Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu. kon loolu rek firnde la ci dëkk bi tedd gu mu tedd ak waa dëkk ba bëgg gu ñu bëgg lu baax, ba tax na 8 jours yooyu ganale nañ sëñ bi ganale gu rëy. wax nañ ne ca dëkk boobu bi fi sëñ bi ñëw amoon na imaam bu fa nekkoon, moo ngi tuddoon imaam Makhtar Sow. imaam Makhtar Sow moomu bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na fa, moom moo jiite woon mbooloo mi nga xam ne ñoo doon taxaw sëñ bi ci ngan gi. moom imaam boobu dafa ñëw ba ci sëriñ bi daal di koy wax ne ko ñun de dañoo amoon jumaa ji ñu doon tabax te yeggul, tey ñu am yaakaar lool ci jumaa ji ndax nekk na bërëb boo xam ne itam mooy sunu bërëb bi gën a mag bi nga xam ne su yeggee bëgg nañ ci jaamu yàlla. te yow gis nañ fi nga toll sa diggante ak sa boroom ak cër yi nga xam ne am nga ko ak sell gi nga sell ak mbaax gi nga baax, ba tax na sàkku nañ ci yow nga ñëw jiite ñu fa julli, ñaanal ñu fa jumaa ji àgg ba noppi itam lépp luñ fa jaamu suñu boroom nangu ko. noonu sëñ bi daal di leen koy nangul. noonu sëñ bi noonu la ñëwee jiite leen fa julli, waaye nag du jullik farata, ñaari rakkay yor la, maanaam nekkul jullik farata. sëñ bi daal di leen fay jiite ñaari rakkay yor bi mu leen ko fa jiitee ba noppi daal di leen ñaanal ci jumaa ji. ci noonu nag la sëriñ bi jógee fa nga xam ne mooy gaaya. bi nga xam ne ngan gi jeex na mu tàggatoo ak ñoom tàggatoo bu rafet, sëñ bi ànd ak mbooloo mi àndaloon ñu jógee gaaya. noonu la ñu doxee ba àgg fi nga xam ne mooy Dagana sëriñ bi moo fa àgg ci bisub samedi ñeenti fan ci weeru avril ci atum 1907 mu dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar, am na ñu wax itam fanweeri fan ci atum 1325 ci weeru gàmm ci atum 1325 ci atum hijriya, maanaam 4 avril la tombeel ci atum 1907, waaye ci atum hijriya mooy atum jullit yi moo ngi tolloog 1325. bi nga xamee ne sëriñ bi agsi na foofu Dagana, jamono bi nga xamee ne itam wayjuru sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana génn àdduna, muy tafsir Ahmadou Diop nekkoon borom xam-xam. bi nga xamee ne génn àdduna sëriñ bi mu ñëwee dafa jubali ca barabam, bi mu demee daal di koy jaar ñaanal ko. noonu itam dafa sëriñ bi jógee Dagana jëmali fi nga xam ne mooy Ndar. bi sëriñ bi jógee Dagana dafa def directement jubali fi nga xam ne mooy Ndar. ci noonu nag la sëriñ bi yegg see Ndar nag sëriñ bi mu ngi fa yegg si ngoonuk dimanche, maanaam ngoonuk dibéer. am ñu wax ñaar fukki fan ak juróom-ñeent, am ñu wax itam ñaari fan ci weeru rakkaati gàmm, ci weeru rakki gàmm. am ñu wax ne ma ngi fa agsi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm, waaye loolu itam moo ngi nekkoon ci atum 1325. mi nga xamee ne sëriñ bi yegg si na Ndar dafa dal kër Cheikh Ibrahima Fall, taalibeem boobu nga xam ne moom la àndaloon te it moo doxoon autorisation bi ngir sëñ bi ñibbisi. bi mu ñëwee mu dal këram, Cheikh Ibra yor na ngan googu nga ne la sëñ bi ngan gu rëy, nga ne la gi diire na ñetti fan. waaye am na ñu wax itam ne sëñ bi dalul kër Cheikh Ibra de, beneen kër la dal, waaye ngan gi moom Cheikh Ibra moo ko yoroon. noonu la sëñ bi nekkee foofu nga xam ne mooy Ndar. bi mu fa defee ñetti fan nag ci ngan googu ci la fa sëñ bi daal di jógee tàggatoo ak ñoom dugg saxaar ngir jëm fa nga xam ne mooy Louga. sëriñ bi mu agsee Louga moo ngi dal ci kër ku ñuy wax alxaaji Masamba Soxna. bu fa sëriñ bi agsee wax nañ ne def na fa ab diir boobu mu def ci kër alxaaji Masamba Soxna moomu, sëriñ bi dafa wax taalibe yi mu àndaloon ne leen, ñu mu àndaloon gànnaar ñëwoon ñoom ñëpp la wax ne na ngeen ma jiitu juwaale ca yéen Jolof te yéen sanc fa bërëb boo xam ne fa la ñuy dëkk, ndax foofu mooy fi nga xam ne fa la tubaab bi fàkkal sëriñ bi
ngir téye ko fa résidence surveillée comme ni ñu ko tàmm di defee. kon sëriñ bi mën nañ ne bi muy ñibbi Sénégal dafa ñëw rek ngir ñu téewaat ko li nga xam ne mooy résidence surveillée. ci noonu nag la sëriñ bi digalee taalibe yi ñu jiitu ji fa nga xam ne mooy Thiéyène Jolof. ci noonu nag la mag ñooñu àndoon ak sëriñ bi daal di jiitu ji ñoom fa nga xam ne mooy Thiéyène Jolof ngir defar fa ak kër goo xam ne fa la ñuy dëkk balaa sëriñ bi di ñëw. ci noonu la sëriñ bi nga xam ne nekk na Louga googu bi mu fa yendoo fanaan fa ba mu xëyee nag la tàggatoog kooku di Alaaji Masamba Soxna mi ngi daloon këram mu tàggatoog moom daal di jugee fi nga xam ne mooy Louga di dem ba àgg dëkk bi nga xam ne mooy Ngaañax sëriñ ba mu fa agsee moo ngi dal ci bàmmeelu ku ñu wax Abdallah Dieng maanaam dalul ci kër waaye ci bàmmeel la dal ci bàmmeelu nit ku baax ku ñuy wax Abdallah Dieng. wax nañ ne nag li taxoon sëriñ bi dal fa mooy Abdallah Dieng moomu dafa nekkoon nitu yàlla nit ku sell ku baax waaye ku suufe woon ku woyefaloon jëmmam ba tax ay nitam xamuñu ko woon te amoon cër lool ci yàlla moom Abdallah Dieng boobu. noonu la ko aw askanam ak njabootam umpalee ba ni mu génnee àdduna sëriñ bi nag bokkoon na ci lim leen bëggoon a dimbalee ngir wan leen jëmm ji mooy kan ak sëriñ bi fi mu toll ci boroomam bi mu ñëwee dafa jubale ak ay bagaasam ci bàmmeelu jëmm jooju dal fa yeesal bàmmeel bi defaraat ko ba mu jekk. li nga xam ne sëriñ bi dal na fa nag wax nañ ne guddi googu nga xam ne fanaan na ko ci bàmmeel bi guddi googu ay mbir yu yéeme feeñ na fa waaye lu ci bari itam duñ koy faral di nettali waaye bi fa sëriñ bi jugee ba wane ginnaaw bàmmeel boobu wax nañ ne ci la waa dëkk bi nag daal di jugee nag ngir fonk jëmm jooju defaraat bàmmeelam xam na ne kii am na lu nekkoon ci moom mu dëppook doxalin bi nga xam ne moo la doon doxee bi muy dund ñu xam ne kon sëriñ bi yaay na leen. noonu la fa sëriñ bi jugee bi mu jugee fa nga xam ne mooy Ngaañax sëriñ bi mu fa fanaanee bi mu xëyee dafa toppaat aw yoonam ba àgg fu ñuy wax Daaru Njaay sëriñ bi ba mu fa àggee nag moo ngi dal ci kër taalibeem bu baax koo xam ne kenn la ci mag yi àndoon ak sëriñ bi ku fësoon lool te jàmbaare woon lool muy sëriñ Daaru Asan Njaay. bi sëriñ bi àggee ci kër sëriñ Daaru Asan Njaay ñu daal di koy ganale daal di koy dalal defal ko ngan gu rëy. sëriñ bi dafaa yendu daal di fay fanaan daal di fay jugee maanaam dafaa yendu fanaan fa rek bi mu xëyee nag la tàggatoo ak ñoom ngir départ. wax nañ ne sëriñ Daaru Asan Njaay moom dafa nekkoon kenn koo xam ne ku yéeme woon la ku amoon ay may ci boroomam sunu borom jaarale ko ci sëriñ bi mu liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam sëriñ bi def ko jëwrin mooy ab seexam. sëriñ bi itam wax na ne lépp loo xam ne góor gu baax dina ko am sëriñ Daaru Asan Njaay mi am na ko. sëñ Daaru Asan sëñ bi defoon na ko ilimaan ca Daaru Xudoos mu daan jiite ndax sell ak mbaax ak jub gi nekkoon ci moom. bi nga xamee ne sëriñ bi jugee na foofu Daaru Njaay ma nga jubali fa nga xam ne mooy kokki ba mu demee kokki ma nga dal ci ku ñuy wax Cheikh Modou Maam Diop. Cheikh Modou Maam Diop moomu mooy wayjuru soxna Fatou Modou Maam mi nga xam ne sëñ bi yoroon na ko te soxna su baax soosu di soxna Fatou Modou Maam mooy wayjuru sëriñ Basiiru mi nga xam ne kenn la ci doomi sëriñ bi ci njabootam. nekkit ku tedd ku baax koo xam ne itam ab jallooreem yaatu na lool ci yoonu murit rawat na ci lislaam moom sëñ Basiiru moomu muy wéyjuru Cheikh Mahamadou Muntaxa mi nekk xalifa général de murit ñu koy yaanal mu yàgg fi lool te ànd wér. bi nga xamee ne nag sëñ bi nekk na fa daal di fay yendu fanaan fa bi mu xëyee daal di continuer aw yoonam ba àgg fu ñuy wax Doriga moo ngi àgg ci kër ku ñuy wax Medoune Samba Diop soxna Mbeya ak soxna Tuuti ñoom ñaari soxna yu tedd yooyu soxna yu baax yooyu kenn ki mooy wéyjuru Cheikh Mahamadul Mourtada Mbakke radiyallahu anhu keneen ki di wéyjuru soxna Muslimatu Mbakke radiyallahu anha ñaari soxna yu tedd yooyu Cheikh Medoune Samba Diop moomu mooy seen wéyjur. ci noonu nag bi fa sëriñ bi agsee daal di fay fanaan yendu fa bi mu xëyee tàggatoo ak ñoom daal di jubali aw yoonam continuer aw yoonam ba àgg fu ñuy wax kër Baasin ba fa sëriñ bi agsee ma nga dal ci kër ku ñuy wax Mouhamadou Amina Xuma Diop. Mouhamadou Amina Xuma Diop moomu mooy wayjuru soxna Aminta Jobbe mi nga xam ne moo ko wayjuru sëñ Mahamadan Jobbe ñoo bokk lépp maanaam ñoo bokk ndey bokk baay. ci noonu nag bu fa sëriñ bi nekkee def fa diir boo xam ne moom la def ci fépp fu mu jaaroon mooy daal di fay yendu fanaan fa bi mu xëyee nag la jubale aw yoonam ba àgg fi nga xam ne mooy Thiéyène Jolof. sëriñ bi yemul rek ci mbaax ak itam di jëfandikoo xam-xam sell yoonu boromam mu cay jaar ba mu jeex tàkk di liggéeyal sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te deseelu ko dara
waaye da cee boole fonk mbokk fonk kóllëre ba tax na képp koo xam ne xam na la fu mu jaar moo xam ngay dund moo xam nga faatu dina ñëw ba ci yow nemmeeku la fanaanook yow yendook yow te defe naa loolu dara gënu koo rëy ndax lu jafe la ngay gis ci kilifa yi nga xam ne dañ leen di dégg gis leen ñu nekk kilifa yu mag nekk ñoo xam ne fu waay tollu yaa ngi dégg seen tur mën nga leen a bëgg loolu fonk leen waaye mën ngaa dund téeméeri at ba faatu du leen gis waaye sëriñ bi melu woon noonu moom fépp foo xam ne ab taalibe nga fa wala mbokk wala wëllëre même boo dul sax ab jullit ngeen jëflante bu rafet dara wan njëkk ak kóllëre ak nemmeeku goo xam ne di ngay xam ne jikko yi ñu daan tagge Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci sëriñ bi. kon loolu itam loolee misaal ci jàdd yi nga xam ne def na ko ne jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko ci ay bërëb yu bari ci noonu nag bi sëriñ bi agsee fi nga xam ne nag fa la ko tubaab bi préparé ngir mu dal fa nag ngir mu nekk fa ndax fa lañ koy téye li nga xam ne mooy résidence surveillée mooy Thiéyène Jolof. bi sëriñ bi agsee Thiéyène Jolof wax nañ ne mu ngi fa agsi bisub dimanche nekk juróom benn fan ci weeru rabi saani maanaam ci weeru rakk ji gàmm ci atum 1325 ci gàddaay gi loolu itam moo ngi dëppoo nag ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum 1907 bi sëriñ bi agsee foofu nga xam ne mooy Thiéyène Jolof fekk na taalibe waajal bërëb bi waajaay bu jekk ngir sëñ bi war faa ñëw dëkk. noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi agsi na ba fekk kër gi noppi sëñ bi daal di tuddee kër gi Daaru Rahman googu sëñ bi daal di koy sanc daal di fay nekk waaye tubaab yi nag ñoom itam bi sëriñ bi laataa ñëw waajal nañ sëriñ bi ñoom itam ci seen wàccaayu bopp ci ay plan ak i pexe ngir xatal ko ak fitnaal ko ak teegu métti comme niñ ko tàmm di defee. bokkoon na ci xatal geeg fitnaal gi mooy dañoo xooloon ki nga xam ne moom mooy kilifay Jolof ca Njàmbur ca Louga ki nga xam ne moo nekkoon kilifay Jolof gépp nekkoon te jamono yooyu moo ngi tuddoon Buuna Njaay moom la tubaab bi gis waxtaan ak moom ci ndigalu tubaab bi ak ndimbalu tubaab bi ñu jàppale ko ci na sëriñ bi nekkin wu xat te itam bu fi sëriñ bi bu fi benn ci mbooloo di ñëw maanaam lim bi nga xam ne moom lañ mayoon mu ànd ak sëriñ bi te dëkkoon ak moom ci kër googu nee nañ ko bu mu weesu juróom fukki nit te juróom fukki nit yooyu sax day boo mënee góorgóorlu ba di ko mat sax moo ñu gënal maanaam daal nu mbooloo mi gën a néewee sëriñ bi gën a nekkee ku wét koo xam ne day libre ñun ñu mën koo gën a saytu gën koo bàyyi xel mbooloo mi bañ a yokk comme ni mu daan defee daal soo ko réussir daal di nga def lu rëy di nga am garaat yu rëy ci noonu itam lañu digal Buuna Njaay ndigle yu rëy yooyu mu jëm ci kaw sëriñ bi Buuna Njaay itam am ci nag farlu ak fulla gu mat sëkk ci loolu ko tubaab bi wax ba tax na wax nañ ne dafa daal di jël benn jaraafam boo xam ne ku kàccoore la woon ñu koy wax maxeet koo xam ne moom jomb la def dara ruus la def dara ndax Buuna Njaay ak lu mën a xew buur la te itam amoon na tuuti ceddo gu ne ci moom ba taxoon daan na jomb def yenn yi donte ne nag lu ci bari doon na ko def ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi ak ay taalibeem ak sëriñ bi ci boppam waaye nag da ko doon jaarale ci loxoy ki nga xam ne mooy maxeet nekkoon kenn ci jaraafam mu maxeet moom bi fa sëriñ bi nekkee sëriñ bi ak ni ko sunu borom bindee mbaax gi ne ci moom ak nit ñi réer ak jaaxle gi ne ci ñoom ak jafe-jafe àdduna yi ba tax na ku jaaxle sa xel du dem ci kenn ku sëriñ bi te nit ñi xaru nañ ci sëriñ bi xër goo xam ne dee moo leen gënaloon nga dox seen diggante ak sëriñ bi ba tax na moom maxeet moom amoon na liggéey bu rëy ak soldaar yi mu àndaloon ndax daan na dugg ci kër gi ku mu fa fekk lim ba nga xam ne moom la bëgg ñu nekk fa bu amee ñu ko ëpp da leen daan jël di leen diri di leen xëcc moo ay soldaaram di leen duma lépp sëriñ baa nga fa léeg-léeg mu jàpp kenn daal di koy yeew torturer ko fitnaal ko xatal ko teg ko coono yu méttee métti léeg-léeg itam wax nañ ne daan na fitnaal nit ba koo ko jaaree fa ñàkk ba kanam képp koo xam ne itam di nga ñëw ci sëriñ bi di andi ay xéewal wala nga andi ay barkeelu ngir sëriñ bi war koo mën a dundee wala njabootu sëriñ bi war koo dundee muy ay xéewal moom maxet moom daf ko daan dogale fitnaal la nangu li nga yor delloo ko yóbbu ko feneen. jëlee nañ ci ku ñuy wax Baye Youssou Ndaw te mu nekkoon ab bilaal ab noddukat ci jumaay Touba ñu bari xamoon ko moom Baye Youssou Ndaw moom nettali na ne baayam mi nga xam ne Jolof la dëkkoon baayam moo ngi tuddoon Baye Jaaji Ndaw Baye Jaaji Ndaw moomu dafa daan jógee këram ci Jolof jamono bi sëñ bi nekk ci yéen Jolof te Baye Jaaji Ndaw ab commerçant la woon boo xam ne sunu borom moo ngi ko doon suturaal di ko wërsëgal noonu nag daan na xëyee këram gi ci yéen Jolof jël ay gileemam yëpp ci li nga xam ne mooy dugub defar ay dugub ak i sànqal wallu ay cere ak gerte ak lu bari ci lu mu daan dundee ndax commerçant la woon daal di koy yëpp sëf ci ay gileem
jubal si fi nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ngir àndal ko sëriñ bi ngir dolli ko ci dund gi nga xam ne moom la njaboot gi di dundee ak taalibe yi. ci noonu nag bi nga xamee ne moom Baye Jaaji Ndaw day ñëw ba àgg fi nga xam ne mooy ci buntu dëkk bi soldaar maxeet yi daal di koy dogaale fitnaal yu métti ba wàññi ko mu dellu ginnaaw. waaye moom Baye Jaaji Ndaw bu delloo ginnaaw bu demee day waajaat maanaam day dëgërante ak ñoom bopp day waajaat wàccaay wu gën a rëy ga mu waajoon ngir ñëwaat ci sëriñ bi. àgg nañ ci sax sànqal yi daan ñëw ñoom dañ ko daan téye bàyyi ko ba mu yàqu ba forox nga xam ne léegi am na beneen guu bu ci nekk boo xam ne du neex a jëfandikoo ñu door ko ànd ci sëriñ bi. bépp métital ak fitna ñoom soldaar maxeet ak i soldaaram ñu ko daan teg sëriñ bi